للناس أكيد الخير. pour nga am doom ju baax il faut nga nangoo sëy bu baax. gis nga alxuraan xam nga lu ñu jàngal képp ku def lu baax yàlla fay la kon sëy mënoo cee sonn mukk def ci lu baax te yàlla du la fay. léeg-léeg nag comme ni ko soxna maam Jaara waxee doom yi léeg-léeg ñu génn géew parce que bu ngeen xoolee yenent yàlla Nuux yenent la teewul doomam gëmu ko woon loolu dafay am waaye loolu su amee dañuy xam ni xëy na yàlla la te dina la fay muñ gi nga muñ ci biir kër sa jëkkër bi ngay sëy sa jëkkër bi ngay sëy. su ko defee doom jooju bu juddoo nag fekk yow li nga war a defal papaam yépp defal nga ko nga yar ko yar boo xam ne yar bu rafet lay doon. yar bi nag xëy na yaay ji moo ci ëppale mais doom moom pour mu yaru yaay ji ak papa ji yépp ñooy ànd ci yar boobu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa naxala walidun waladan min naxlin afdala min adabin xasanin. mu ne doom amul lenn lu ko waajuram di may ci kaw suuf lu dàq yar ko yar bu rafet. sa doom soo ko yaree yar bu rafet may nga ko àdduna ak li ci biiram fu mu dem man faa nekk dina xam boroomam dina xam moroomam te nit ñi dinañ ko naw tamit. waaye doom boo ko yarulee fu mu dem du fa mën a nekk du xam boroomam du la respecté yow mii waajuram du xam moroomam. kon doom dañ koy yar niñ koy yaree mooy lan soo ko ëmbee ci sa biir nga koy commencé yar wala boo ko tànnalee baay bu baax ba pare ba nga ëmb si nga koy commencé yar. bàyyi lii xeeti musique ak i caaxaan parce que xam nga ne boo ëmbee doom soo dégloo musique ma ngay déglu musique sooy fecc mi ngay fecc ci biir bi tànk boo seqi def lu ñaaw moom daf koy assister daf koy fekk. kon ni ngay yaree doom ci si biir bi nga yar sa bopp yow yaay ji ba même boo doon def caaxaan sax su la yàlla mayee neama boobu di ëmb nga bàyyi lépp loo doon def muy caaxaan nga jéem a maîtriser doom bi nekk sa biir yar ko ci biir bi di jàng alquran di julli lu bari di zikru di tudd yàlla parce que loolu dafay am taasir dafay am jeexital boo xam ne daf koy def ci xale bi. su xale bi juddoo li nga ko war a njëkk a xamal li nga ko war a njëkk a tàggat li nga ko war a njëkk a jàngal mooy tawxiid. xale bi xam ne moom yàlla moo ko sàkk jaarale ko ci yow ndey ak baay xam ne yàlla benn buur la bu ñuy jaamu amul beneen buur bu ñuy jaamu ci kaw suuf ku dul yàlla. xamal ko ne yàlla rek la ñuy sant moom la ñuy ñaan moom la ñuy sàkku ndimbal moom moo ñu sàkk moo sàkk asamaan ak suuf keneen koo yaakaar ku dul yàlla nax nga sa bopp. loolu il faut ñu jàngal ko xale bi mu teel koo màggaale su ko defee bu màggee problème mu bokkaale du nekk problème am ndax xale bi bu ko nàmpee judduwaale ko màggaale ko nga yar ko ci rek moom kër googu moom macha allah. te xam ngeen ni li nga xamante ni moom mooy bokkaale li nga xam ne moom mooy shirku billah li nga xam ne mooy utal yàlla ndend bu fekkente ni dañoo tardé dañ ma naan moom moo ñu tardé. moom moo ñu tardé yàlla bind asamaan ku ko xool xam ne kenn mënu koo bind ku dul yàlla bind suuf ku ko xool xam ne kenn mënu koo bind ku dul yàlla ñuy sant keneen ak di gërëm keneen ku dul yàlla yàlla bu meree nag moo yey wax dëgg yàlla. kon xale bi liñ ko war a njëkk a yare mooy yar ko ci aqida as saxiixa mu gëm yàlla am tawxiid xam ne yàlla mooy rey mooy dundal mooy wërsëgal mooy màggal mooy def lépp. loolu xale bi bu ko gëmee màggam dafay nekk lu am solo. du ragal dara ci biti day xam ne lu ko dal yàlla la bu fekkente ni moom def na lu baax rek après day xam ne moom li ci des da koy bàyyi ak yàlla dafay mën a wàkkirlu ci yàlla subhaanahu wa taala. di leen jàngal xale bi gis nga xale bi mu nekkee xale tey dama seetlu ni suñu xale yi ni ñu nekkee xale am 3 ans 2 ans kër goo dem presque ñu ngi leen di utal ay tablette lañ fay defal ay jeux ay Mickey pourtant am na ay film yoo xam ne filmu islam la. dañ koy def ay Mickey ay jeux yooyu ngay tàggat xale bi mu di ko jàng di ko xam xale bi loolu dafay nekk ci xelam ndax xale dafa am âge boo xam ne bu ci tolloo bu amee 3 ans ba bi muy am 10 ans ba 12 ans lu dugg ci xel mi du ko fàtte loo ko jàngal tamit du ko fàtte. kon foofu bul jël ay Mickey wala nga jël ay tubaab jël leen ñu daal di jiitu ci bopp xale bi ñoom lu lay jàngal xeex rayante wala léegi sax dañoo gën a tardeel suñu doom yi jigéen yi ay Mickey lañ leen indil yoo xam ne danga koy sang maquillage ko solal ko robe bu gàtt téyel ko saak xale yu jigéen yi loolu rek la ñuy fooy loolu lañ bëgg xale yu góor yi guerre xeex wala football ñuy naxasal suñu doom yi te ñun duñ ko yëg. kon nañu fexe xale yi di leen jàngal loo xamante ni wala ñu leen di wan ci portable yi comme que léegi télévision sax daanaka seetaanatuñ ko portable la ñuy jëfandikoo wala tablette yi di leen ci dugal ay Mickey yoo xam ne Mickey islam la ñu di ko seetaan dafay am taasir bu muy def ci xale yi
dinañ xam ne ñoom am na ay xale yu leen fi jiitu woon te nii rek nii lañ defoon wala ñu xam ni balaa ñuy màgg bay dem école sax xam seen siira yonent sallallahu alayhi wa sallam fi mu jaaroon ba daawa bi am fii xamal ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen ko déggee ba tey ak daawa bi fi mu toll ay xale yu ndaw ñoo ko coiffé woon ñoo àndoon ak moom am na guerre boo xam ne ki ko jiite woon fukki at ak ñett la am tey suñu xale yii ku ci am fukki at ak ñett nga nar koo jiitaloo guerre da ngeen di reyante rek mais du ko def parce que ay ragal lañ dañoo tàppe ñemewuñu yaakaar nañ ne ku si gaañu sax tey da ngay yuuxu daw ci sa yaay parce que ñemewuñu boo leen jàngalee nag li nga xamante ni moom mooy film yooyu di leen ko xamal di leen jàngal siiratu saxaaba yi nga xam ne moo fi jiitu woon xale bi màggaaleeg loolu dafay am ñemeeg gëm yàlla waxuñu ñemeeg ñàkk kersa mais ñemeeg gëm yàlla la xale bi di am ci xolam ñu leen di waxal ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ni ñu meloon saxaaba yi ni ñu meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñu meloon ci seen diine ni ñu meloon ci daawa bi faalewuñu woon yedd ku leen di yedd ci si loo xamante ni lu neex yàlla la su ko defee xale bi moom bu màggee moom kër gi dafay baax te kër gi su baaxee mbedd mi dafay baax bu dee xale yu jigéen yi ñu teel leen a yar ci li nga xamante ni moom mooy muuraay ginnaaw bañ leen yaree si julli ndax xam ngeen ne julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na digal leen seeni doom ñu julli suñu amee juróom-ñaari at mais tey da ngay xool bu fekkente ne dangaa am sa doom am na yar boo koy yar sax soo taxawee di julli bi ngi taxaw sa wet su dee góor bu papaam demee jàkk dafa koy topp dem jàkk ji kon balaa muy am juróom-ñaari at fekk tàmm na ko yàgg na su ko defee ñu yar leen tamit ci muuraay bu fekkee ay jigéen lañ tey boo xoolee suñu société bii soo muuroo mu def leen problème def leen cas naan muuraay nit di werante ndax yàllaa ko wax ak waxu ko am ñu bari ñoo xam ne sax xamuñu ne yàllaa ko wax ca yarbal parce que parent bi xamu ko su ko xamul nan la koy waxee doomam kon parent bi war na nekk muus ku xam ku mën a yar doomam ci yaru islaam teel a jàngal xale bi ne ko yow sa yaram bii moo raw or moo raw urus moo raw lépp lu baax te gisal yooyu yëpp dañ koy muur am na benn yarkat bu baax boo xam ne ni mu yaree woon doomam ba tax doom ji di muuru dafa jël ñaari tàngal bant daal di commencé macc benn bi tuuti làqarti ko teg ko noonu beneen bi mu laxas ko noonu ci àmbale bi ñu koy àmbale mu ne doom bi xoolal xale bi di xool ñu jékki-jékki weñ yi ñëpp daw ñëw ci tàngal bant bi nga xam ne dañu koo dindi mu ne ko gis nga mu ne ko waaw mu ne ko jigéen mooy lii soo muuroo mu ne ko mu ne ko da ngay protéger wu dara du la lor ci kaw suuf kenn du la lor bëti jàmbur yu góor yi duñu dal sa yaram duñ la xool da leen du la mën a lor ci kaw suuf ndax yàlla moo ne zalika adna ay yu'rafna fala yu'zayna mu ne ko waaye boo muree ko yaa tàngal bi mooy yéenay yem ñëppay dal sa kaw bët yi rek waxuma la sax man góoru jàmbur yi mais bët yi dal ci sa yaram rek mën na laa yóbbi musiba bu yàggee ñëpp lay seexlu kenn dootu la bëgg te xam ngeen ni jigéen yaramam daf ko war a protéger comme ni ko yàlla sante su ko defee loolu boo ko jàngalee xale bi mu teel koo màggaale xale bi moom muree ko dootu ko xalaat ci kaw suuf col gu bon gi ñuy jooy suba ak ngoon guddeeg bëccëg day jeex ci kaw suuf loolu fan lañ ko mën a amee yar xale yi ci bi ñu nekkee xale jàngal leen tàggat leen ci baree bari beneen bi mooy ñu yar leen ci dëggu ma ne woon ne Sénégal tey moom fen moo fi gën a neex sax laay wax ak a yomb mag ñeeg xale yeeg ñëpp xale yi léegi mënatuñoo wax dëgg ndax biir kër yi dëgg amu fi te il faut ñu yar leen ci dëgg parce que dëgg dafa nekk mbir boo xam ni jullit bi mënut a ñàkk wax dëgg jullit bi ak jikko boo munti am na nga jikkowoo dëgg maam Jaara wax na ko sànq yaay ji bu fekkee ne wax dëgg doomam loolu lay xam da ngay gis xale yoo xamante ne nii boo leen bëggoon a fenloo sax duñ ko nangu parce que loolu lañ jàng loolu lañ nàmp loolu lañ xam am xale yoo xam ne ñoom ñoo lay tegal dil ñoom xale yi ñoo lay tegal dil parce que dañoo yàgg gis seen yaay di teg dil kon xale bi danga koy jàng ci wax dëgg beneen bi ñu yar leen ci muñ suñu bakkan yii ñu war yar xale bi ci li nga xam te mooy muñ booy xool ñun tey ni ñu yaree suñuy doom dañ leen a yar comme ni ñu yaree bàyyi ma di leen jox ñu lekk ba suur naan ba màndi jëlal leen yére yu rafet dàll yu rafet fu ñu bëgg a dem ñu yóbbu leen seen dara manqué wul mënuñoo muñ dara parce que lan xamuñu muñ xamuñu coono xamuñu métit xale danga koy yar ci muñ léeg-léeg mu laaj la sax nga am ko nga xañ ko ko su ko defee day tàmm muñ mais bu fekkee lu mu bëgg am ko xale bi bakkanam daf koy jiital dootul muñ ci kaw suuf parce que tàmm ko xamu ko yaruñu ko ci su ko defee bu demee feneen du fa mën a nekk ba si xale yu jigéen yi ndaw yi léeg-léeg nga gis jigéen ju sëy du mën a nekk kër jëkkëram parce que xamul
coonob liggéey xamul coonob dara moom li mu xamoon kër yaayam ak kër papaam ku koy neexal ñi di ko neexal di ko wax loo li mu bëgg lépp lañ koy wax loo xamante ni lu neex la léegi nag boo sëyee nag sa kër jëkkër fekk fa goro fekk fa njëkke fekk fa wujju fekk fa ay doom wala fekk fa ñeneen ak ñeneen ak ñeneen pour nga muñ dafay jafe parce que tàmm moo woon muñ boobu sa biir kër moo tax doom dañ koy jàngal muñ beneen bi ñu jàngal leen ixlaas kon xale yi nañ leen jàngal ixlaas sellal soxna Zeynab yàlla na ko yàlla yërëm daf daan wax ni bale sax boo koy bale boo ma yëkkatee bale dima ko baleel boo ci yëgul yàlla bàyyi faama jànq sedd na loolu da daan wax bale sax boo ko yëkkatee di ko bale boo ci yëgul yàlla te nga def dama la koo forcé bàyyi bu ma ko defal noonu la ñuy yaree xale jàngal ko sellal gis nga boo ko jàngalee sellal soo teewee sa kanam ak sa ginnaaw lépp lu muy def benn waaye am na noo koy jàngalee xale bi dafay nekk naafeq su la gisee def lu baax su la gisul firim réew su la nettalee li mu def sax yow doo ko gëm fekk ne xale bi naturel parce que yaay ji ko yor moo naturel kon xale dañ koy jàngal li nga xamante ni moom mooy sellal fi nga xamante ni fan la ñuy mujjee nag fi nga xamante ni fan la ñuy mujjee mooy yar xale yi ci civisme la ñuy wax mooy mu xale bi am civilisation yar leen ci ni ñuy lekke yar leen ci ni ñuy naane yar leen ci balaa ñuy dugg nekk fëgg bi ñu war a fëgg yar leen ci taalim islam yooyu nga xam ne islam moo ñu ko jàngal parce que islam diine la joo xam ne ju sell la diine la joo xamante ni ju rafet la diine la joo xam ne dafa organisé wu léppam daf ko organisé mais léeg-léeg nga gis mag moo xam ne day ñëw waaxu rek ubbi buntu dégg na saraax ba ci biir taxaw boo gisee musiba nag daal di rus kon loolu lu tax mag bi di ko def parce que tàmm ko bi mu nekkee xale te loolu dañ ko cee war a yar xale danga koy yar ci balaa muy dugg nekk mu fëgg ndax loolu la ñu islaam sant loolu la ñu jàngal yar ko ci booy lekk loxo ndeyjoor ngay lekk wallahi mbokk yi dañuy tiit wala ñuy jaaxle bu ñu gisee magum jëmm yore càmmoñ di ko lekk wala mu koy naane parce que am na si ñoo xam ne sax habitude lay doon te ay jullit la ñuy doon te xam nga ne boo lekkee yoree càmmoñ li ko lekk kudd mbaa fourchette mbaa kaas bi ngay naane seytaane moom mi ngi bokk ak yow ñam boobu yow moom ñam bi yaag seytaane yéen a ko bokk xale yi ñu jàngal leen ndeyjoor ci lépp lu munti xew ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndeyjooru daf ko yéemoon ci lépp boo koy solal yére ne ko dee commencé ndeyjoor di ko commencé tànku ndeyjoor loxo ndeyjoor mu xam loolu balaa muy lekk nga tàmbal ko wax bismillah ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jëf joo jëf te tuddoo ci yàlla jëf jooju dafa dagg dafa mel ni aw du am barke ñu jàngal leen li nga xamante ni moom mooy wax bismillah ci lépp lu mu munti doon si bu ñuy tëdd balaa ñuy nelaw suñu yeewoo balaa ñuy lekk balaa ñuy naan nga xam ne seytaane du am ci ñoom yoon li ñuy mujjeel nag mooy ñuy ñaanal doom yi te bañ a ñaan contre ñoom di leen ñaanal sa doom même bu tëwee da ngay gis xale yoo xam dañuy léej bu ñu nekkee xale sikk di daw def lii xaañ ci dóor ki sa xol bi tàng nga naan su waxul ma la yàlla nga dee yàlla nga def nangam doom kenn du ko ñaan yàlla mais danga koy ñaanal yàlla gis nga yaay léeg-léeg mu ñaanal doomam bi muy xale ñaan boobu topp ko ba keroog yow ma la xiyaam léeg-léeg tamit mu ñaanal ko ñaan bu baax ñaan boobu topp ko ba keroog yow ma la xiyaam kon doom danga koy ñaanal waaye doo ko ñaan yàlla parce que ñaanu waajur dafa gaaw nu muy nangoo boo taseeg amin rek moom jeex na te waajur dafa nekk koo xamante ni dafa sensible ci doom ñaare boo koy ñaanal yàlla di ko nangu sa doom gis nga même bu tëwee bu ko wax saay-saay bi wala kàccoor bi wala nangam ak nangam ne ko waaye yaaram bi bàyyi li ngay def yàlla la yàlla jubanti yàlla la yàlla jubal yàlla la yàlla gindi yàlla la yàlla def nga mokkal Qur'an yow yaate yàlla la yàlla mokkal loo Qur'an ñaan yu ndaw yooyu ngay ñaan di ko xeeb dafay def taasir ci doom ci mën naa dem ba loolu nga doon ñaan nga yaakaar na nga ko wax noonu rek yàlla nangu kon doom buñ ko ñaan yàlla nee nañ koy ñaan mbokk jullit tey day wax dëgg yàlla am nañu mbégte boo xam ne jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo yow di wax aqulu ma tasma'un astaghfirullaha lii wa lakum fastaghfiruhu. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kane di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum.